Abdoulaye Laat Cheikh Abdoulaye Laat na ñépp def nii ñu màggal Cheikh Abdoulaye borom belal bismillaahi ndaxam Cheikh Abdou mooy waxati juróoy ca jàmbaar ja sëñ Mbay Babakar Jaxate sawa jalaay bëgg fàttale yi jëfam soga wey sama sang bi sama jëwriñ tey sa tub Jaxate Cheikh Abdoulaye Laat Cheikh Abdoulaye Laat la mu sàlloon ci yoonu murit kuy bëgg a juuyoo ndigal bam yëg ko doo waxati koo xam ni gisal la lamboon ñëw siyaare si ko bu sàggane keroog muy dem dootu far waxati koo xam ni ay politique ak àddina ak yàllal moo tax nga ñëw di siyaar sooy dellu ndaw rusati Cheikh Abdoulaye li yàlla wax ak lu yónneen wax la daa digale lawlaaw Tuuba lawlaaw Tuuba Mbakke lawlaaw Tuuba lawlaaw Tuuba lawlaaw Tuuba lawlaaw Tuuba lawlaaw Tuuba sabar yeek taaxuraan namati waaye bu mos ne li ma leen di yëgal moo di ku ne di rab rabi naan bàyyi laa dafay waxati moo génn seytaane biir Tuuba tuxal fa yoo bon taal na fa ay lamp yoo xam ne duñu fayati jumaa yi Seex Bamba ji jumaa yi Seex Bamba ji jëf na ji jëf ju réy giñ naa ni góor mënu ko raw ci janeen jëfati dëggoom ga moo tax su mas ne asalaamu aleykum ñépp naa day xuloo am Mbàkke daa merati dëggoom ga moo tax su mas ne asalaamu aleykum ñépp naa day xuloo am Mbàkke daa merati mu daldi gàttali kàddoom wax dëggam gëmu xam kii am kemam soo ko doon seet doo ko far gisati moo tabaxal alxuraan kër dellu mool xasida yi sëriñ bu mag bi fi nekkoon Mbàkke jaajëfati Cheikh Abdoulaye moo tabaxal alxuraan kër dellu mool xasida yi sëriñ bu mag bi fi nekkoon Mbàkke jaajëfati yeesal nga aynu rida ak aynu rahmatihi bégloo nga Cheikh Bamba bégloo diina jaajëfati Cheikh Abdoulaye Laat Cheikh Abdoulaye Laat Cheikh Abdoulaye Laat def leen nii ñu màggal Cheikh Abdoulaye borom belal xala nga Mbàkke ba Tuuba yaari yoon nga ko def jëmbat fa tàndarma yi yàlla nañ ca mus
musati bégloo nga yàlla ak rasulullahi may sang ba bégloo nga Cheikh Bamba bégloo nga Cheikh Bamba yaa Cheikh Abdou jaajëfati wàcc nga wàccaale nga njàmbaar demal xilin yéegal ca say gàngunaay Lat Mbàkke jaajëfati wàcc nga yow wàccaale nga njàmbaar demal xilin noppalu yéegal ci say gàngunaay Lat Mbàkke jaajëfati